képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. faa'ilun mafa'alatun man da xam la bëgg a way romb naa fa lamb ja bis dégg ñi tëbal ak a way faa'ilun mafa'alatun man da xam la bëgg a way romb naa fa lamb ja bis dégg ñi tëbal ak a way seeni mbër yu ndaw ñanga naa mbër mu ndaw alaw le nga waay man ma dal di way sunu mbër seen waxin yàlla bëgg a roy ahmadul yadali kat pas-pasam bala xame tey déglu leen ma bàkk fi mbër mu yàlla fal du ko jay doonu Bamba doy na di mbër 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 togelal ba weesu na jay xad waris tamar tabatan yaa xalifatum nu xusay mbër mu doon tabantu na dal Mustafa di mbër mi nu doy delu leen ca lang gawaay tubi leen te jéggalu tey mbër ku baatinoo ngi fi nun lambi diine jaa ngi fi tey géew bi yaa na daama ko dem na taw bi dar na ko tey mbër ku baatinoo ngi fi nun lambi diine jaa ngi fi tey géew bi yaa na daama ko dem na taw bi dar na ko tey. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wutee. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.